asalaamaaleykum mbokk yi safoo di seetaan Khass TV tey nag damaa sob tey moom si mbiru baatin lay dugg dama évoluer gis nga de sëñ bi nag foog nga may publicité de jaay sëñ bi tey damay ñëw ak yow si wàllum liggéey su ne liggéey nag ay noot ay suul armeer yeeg sacrifice ak dëddaleeg lépp a ngi si biir tey dama bëgg nga tojal ma ah kon Jow tey soob nga nag tey nag fi nga dugg xóot na waaw ci baatin xam nga baatin dañ ni mooy li nëbbu li nëbbu mooy baatin léegi li nëbbu nga bëgg koo feeñal tuddatul baatin boobu la ñuy woowee zaahir bu feeñee léegi nag zaahir ak baatin ñu ñoom ñaar benn mënta dem bàyyi moroom ma kon mën tax dañ la wax ci baatin xam nga buñ ne liggéey nit ki yàlla bind sàmmal ko boppam nit ki yàlla bind ka koy liggéey yàlla bind ko nit ki mën a liggéey mu jàpp kee te yàlla bokk leen bind xam nga dafa doy waar dafa laaj tuuti taxaw seetlu léegi ban nit nga mën a liggéey jàpp ko ak nit ki dem di liggéey pour jàpp kan la c'est très important ban nit nga mën a liggéey jàpp ko parce que doomu aadama dafa am ay matière yu ko yàlla booleel composé ko par exemple bu waree jël dara ci loxo bi mu xam ne lii loxo ba la barxam mu jël loxo ba bu waree jël fubal bii ci tànk bi mu xam ne lii tànk ba la mu jël ko léegi nag nit ki ba ci biiram bu ci nekk ak liggéey bi léegi ñii di dañuy takk xel maanaam dañuy takk xel pour diw mi kat comme bëgguma xaaral ma takk xelam dellusi ci man ma wëlbatiku ma nopp ko pour li ma bëgg ma defal ma ko xam nga yaa ngi may déggam déet parce que xel mi jubbuwu la léegi booy liggéey kon jëmm ja sox itteelu la xel ma matière la ci jëmmi nit ki léegi xel ma nga liggéey pour nit ki tourner léegi nga ni naka ngay liggéeyee xel mi loolu la ñuy woowee soof nga ni xaaral ma bind ko dugal turam ak tur waa ji soof ko waa ji tudd turam su ko defee fa mu nekk xelam delsi xel mi bu tëddee di xalaat waa ji lay xalaat bu toogee waa ji lay xalaat loolu mooy soof bi soof jàllee nga ni comme xel mi delsi na waaye mbëggeel gi dafa des nga ni xaaral ma nopp ko kon bokkuñu léegi luy nopp mooy xol luy tooyal xol nga ni kon kii parce que koo xësa nopp xolam geñe nga ko léegi nag nga nopp xolu nit ki nag ba mu jox la xolam ak léppam mooy des fois nga gis jigéen topp nit di daw comme xaj te du xam ni sax lan la parce que dafa am noob yoo xam ne da ngay gis sax dañ koy bind ba pare jox ko xaj ni la jox ko xaj bu jigéen léegi xaj bu jigéen boobu bu ko xësee lekk ba mu dugg ci biiram ndaw si daf lay topp comme xaj des fois nga gis waa kër dóor nit ba muy bëgg a dee di nga bàyyi diw mu ne duma ko bàyyi parce que xaj ba fu mu ne bërët xel ma da daan bërët am dem ca waaja ak xol ba parce que xol ba nga nopp parce que xel ma ginnaaw ba mu delsee ci yow soxlaatoo ko léegi xol bi nag moo des pour cofeel léegi loolu la ñuy woowee nopp xam nga kon indil naa la matière yu nit ñaar yoo xam ne bokkul te bu ci nekk matière boppam ngay laal pour mu mën a jàpp nit ki parce que xelu nit ki boo ko jàppee pour boole ko kee la pour xel mi di dem ci kee léegi xel mi jóge nag nopp nga ko pour xol bi mu bëgg kon dafa bokk ñaar yoo xam ni dañoo nduróo te nduróowul mooy nopp ak soof xel lay jàpp nopp xol lay jàpp waa léegi bu dee ku dëgër bopp nag nga ni kii comme nopp naa xel bi nopp naa xol bi soof naa xel bi jàppul nga ni déedéet naa ko def ci matière am lu jëm ci nit ak nit par force day exister moo tax loolu nit ki di ko jël dem di ko yóbbu ci néew ci armeel parce que boobu dafay jàpp parce que da nga naan xam nga néew boo ko xësee yëkkati foo ko jëmalewul mënu faa demal boppam léegi nag boo ko fu xësee def dañ naan la par force loo bëgg rek ndaw si da koy def waaw moo tax lu la diine tere rek bàyyil sa xel ba ci joxe loxo ci jigéen entre góor ak jigéen ça veut dire am na teen lenn lu gars yi di jël ci liir waxoon naa la ko fii xam nga liir tey yaa ko jur boo ko xësee def fii defe naa boo ko tëralee fii fa lay tëdd boo ko yëkkatee fa lay yëkkati léegi nag loolu dañ koy takk ko ci seen loxo càmmoñ lay doon parce que liggéey bu bon bu nekk càmmoñ lay jàppe liggéey bu bon boo gis càmmoñ lañ koy jàpp léegi da ngay gis moment boobu bu la borosoo rek wala mu jox la loxo rek lu mu la wax par force da nga koy def par force moo tax jigéen warul di nuyu góor ñu tere ko léegi nag ñu dem ci liggéey ba tey nga gis nit ki affaire am di avancer di dox nga ni lii de metti na ma
ba tey yaa ngi demaat ci ay armeel benn nga jël turam nga dem ci ay armeel yu bees nga suul ko fa. armeel yu bees mooy. yu ñuy doole denc léegi ñetti fan bu weesoo armeel yu bees nga koy tuddee ci wàllu liggéey nga suul ko fa kooku jékki-jékki xëy rek war a dem liggéey fekk lépp a ngi doon dox mu xëy rek yëf yi soof ko tayel gi ñëw na parce que néew mënatul jug tëdd rek parce que bu dee bee moo gën a bon parce que bii liggéey ba la ñuy génne ci sa xel ba dootoo ko bëgg bu dee dottu nag sànq naaj bi génn doo jug lal bi dott sànq naaj bi tàngul doo jug lal bi looloy dottu xam nga la moom koy lal bi lañ lay booleel rek ngay bërëngu rek di fudd rek des fois nga fudd mu neex des fois nga tëdd waaye bu naaj bi kii rek nga mere sa bopp na wala moo tax déw ma liggéey suba moom damay xëy booy tëddaat liggéey bi di def effet parce que loolooy dott liggéey ba waxtu wa nga ko soxla rek la doon léegi nag koo dottu gañe ko léegi nag mag ñi di dottu jigéen ci sëy pour mu toog ci sëy ba waaye dottu ñu nit kuy liggéey mag ñi dañ naan jigéen da nga koy dott mu toog pour mu mën a toog ci sëy ba waaye du ñu dott nag kuy xëy ni liggéey dooti dépasse kon boo ko dottee bu dee da nga dott ca kër ga fu mu jëmati bëri na ci ñoo xam ni dañ leen a dott léegi nag nga gis nit xelam neex jaw ñu ne pourquoi nit ki xelam neex nga ni daal lu ma gis xam ko lu mu kii xam ko nga daal di bind la ngay bind nga dem sotti ko ci def ko ci géej maanaam nga dem sànni ko géej léegi loolooy waral tey nit ki bu toogee lu mu gis nii mën na koo jàpp waaye bu peese fàtte na ko parce que géej vague yi du toog xel mi du taxaw mukk nii rek va et vient rek jekk-jekk xamatul dara day xool gis nii jekk-jekk yu même nga gis ci ñoo xam ni dañuy xool bopp ba di metti bu ñu duggee ci bu dee dafay dal liggéey kaay dafay dal jàng da ngay gis boo demee fi ngay jàngee jaw boo toogee automatiquement sa xol du jël jàng ba xam nga lu tax parce que dañ lay dëddaleeg moom doo ko bëgg boo fa jugee ngay am jàmm waaye boo fa nekkee doo am jàmm waaw léegi bu ñu nee dëddale lan la parce que xol mooy ànd ak xol ki nga bëgg ci xol nga koy yërëmee léegi dëddale xol boobu la ñuy tourner ba defaat ko beneen boo xam ne boo ko xoolee da nga koy sib moo waral dëddale ñu koy def ci duus wala ñu koy def ci safara parce que bu ñu ko defee ci duus xeetu duus mënoo faa yàgg daara ko kooku bu solo woon tey xeeñ parfum bu la jigee xeet googu rek la lay xeeñ da ngay gis koo xam ni mën na xas jabaram mën na koo saaga mën na nekk xas ki mu nekkal mais bu ko duggaatee néeg waaw man lu ma def loolu bu ndaw si ñëwaat bu ñuy jàkkaarloo waat xol bi di jógaat parce que liggéey ba la bu dee dañ ko def ci safara it même chose ah parce que ku ne xam na ni safara boo ci jógee yuuxu fu mu la jigee da ngay xat bu la poussé non wala bu la wonoon gannaaw li nga namm ko wax foo ne nangam asalaamaaleykum seen kanam rek liggéey bi jug na parce que liggéey bi dañ koo def pour yéen ñaar ngeen bañ a kolante moo waral léegi nga jëm ci loolu wala léegi jaw nga ni indi nga naawtal diw sax bëggatuma mu far nekk ca kër gi dama koy naawtal mu dem waaye léegi moo tax ñu lay tere fanaanal sa yére ci biti moo tax ñu lay tere bàyyi sa dàll ci biti parce que ku li ci bëgg a naawtal day yomb parce que nit ki li mu sol ba pare am na lu bokk ci moom mu ngi ci loolu est-ce que dégg nga wax bi te bu dee seytaane boo gisee ñu lay tere weer yëre timis parce que bu dee ci seytaane yëre timis boobu automatiquement lu mu ci bëgg a def bu timis jàppee day jàpp moo tax mag ñi dañuy wax ni boo weeree yëre ba timis balaa timis weeril boo xëyee nga weeraat mais léegi ñun da ngay gis yëre fanaan fa ba bët set te seytaane moment boobu lu mu la ci bëgg a def defal ko ciy def parce que nawtal am na ñoo xam ne dañuy dem rey jël rab bi nekk ci jëmmi nit ki ni ko bugg ñu neexalee nañ la ni ne kii génn dëkk bi waaw rab bi ci nit ki di dund ak moom nga rayal ko mu naan ba pare ni la loo bëgg nga ni ko kii laa bëggatul mu ne fii mun la noo bëgg nga di ko acca mu daal di dem am ñoo xam ne dañ koy def géej bu dee Europe nga nekk doo tiim ndox mukk di ñëw fa ngay deewee xanaa sa néew ñu indi ko parce que boo deewee liggéey bi existé tul ki jëmm ji dox nga liggéey di bu deewee moomatul biddéew ba dem na rawaxaan bi dem na kon nit ki existé tul liggéey ba toj na parce que ñaar mooy liggéey boo déggee nit ki nit day fonctionner ci ñaar biddéew ak rawaxaan léegi booy dee biddéew ba dem na doo gis ñu ni am na biddéew am na mag mu fi bàyyi ko biddéew fenk na dem waaw bu kooku bosam dem na
rawaxaanam it war na ko gannaaw léegi nit ki nag liggéey ba tax. léegi man may dégg kilifa ne si kër ñu xeex pour liggéey ko mu jóge fa liggéey bi topp ay njabootam. waaw loolu liggéey loolu yëfi jinne lay doon xam nga liggéey dafa bëri façon ak la ngay wax ak la ngay dugal boo ne jaww mi kat ak njabootam yëpp laa bëgg ñu sonn wala bu mu am jàmm xam nga boo ne bu mu am jàmm waaye léegi bu njabootam amul jàmm moom amul jàmm léegi nag liggéey boobu day topp njaboot gi parce que deret ba la parce que bu dee jinne ñun fi ñuy xool ak ñoom fi ñuy xool bokkul parce que bu dee jinne ñoom day deret la ñuy topp looloo waral tey sa maam nekkoon ak jinne dee jinne bi topp njaboot gi te ñëw lu ci seen yoon mais deret bi la ñuy xeeñ ci ku bokk ci deret ba par force dañ lay jàpp looloo waral sacrifice di laaj deret parce que deret boobu mooy communiquer ak dem pour moom li mu bëgg mu mën a am pour li muy naan nit mu mën koo yëngal par force da koy def est-ce que dégg nga wax léegi nag moo tax mu nekk ñaar xam nga dottu baax na fee mais bon na fii baax na ci dottu xale buy wër ñu ne la dottu ko waaye nag dottu ko fa nga ko xam boo bëggee nga dem dindi ji dàllu ba waaw ma wax la ni bëri na ci ñoo xam ni xam nga li gën a bon li ñu def li gën a bon da ngay gis butéel yooyu ñu dugal ci li ñu dugal ba pare juutal ko kooku lu mu am du taxaw waaw bëri nag waaye léegi ma laaj la butéel boobu boo ko juutalee ndox mi ci nekk day toog wala day dara du fa des waaw loolu ngay def nag tey ba ci dàll yooyu des fois nga gis ñoo xam ni dañuy dottu ki ñu nekkal xam nga nu ñu koy dottee ça veut dire bu ñu jëlee dàll bi ni kii bu mu génn réew mi fekk yaa ngi lijjanti ay papier moo tax jaw ñu toll jamono boo xam ni looy lijjanti bu ko bii yëgee bu ko bii yëg dañ toll si jamono boo xam ne lépp looy def bu ko ndijoor bi yëgee nëbb ko càmmoñ bi est-ce que dégg nga wax bi parce que xam nga la moo tax boo ko yëgee rek jël nga dàll càmmoñ ba dem nga dott ko fa te wallahi fa nga ko dott du fa génn lu mu lijjanti du sotti du mus a génn fii te am na ci ñoo xam ni ci biir wujje rek ba ñuy nekk xale la leen seen tante dott yàq seen avenir wujj yi rek sama doom moo war a def lii dem dott te xale bi yoonam nekku ci xale bi màgg lu mu lijjanti du sotti xale bi tëdd rek moo ko gënal jug nga dégg ñu ni moom dafa tàyyal yambar la du wàcc lal bi moom lal ba rek fekk wallahi dott nañ ko ca ba muy door liir ngir warta raw kii justement moo tax mag ñi di jàngale loo xam ni boo ko defee da ngay sauver sa bopp sauver waale sa njaboot parce que tey ba ngay gis koo xam ni bëgg duusam rek maara day taali te koo gis mu bëgg toogaayu duus liggéey jàpp na ko kuy toog ci duus rek te fa jug di jaawante rek kooku liggéey nañ ko waaw ak koo xam ni sedd mu ñàkk tàngoor mu ñàkk fu mu toog day ñàkk jàpp nañ ko fit ba di faral di dóor foo ko fekk jàpp nañ ko nga tëdd ko di gént ñu dóor la balu fetal mu dal la liggéey jàpp na la ñu dóor la ko bal bi tël nga gis bal bi dal na la liggéey jàpp na la nga gént ba ci police ñaar dafay am ci tenue yi ñuy sol parce que bu dee bii daf lay gagné ci côté boobu mu téye ko définitivement jàppale la ci loolu maanaam ku ci nekk ak bosam ak na muy communiquer ak moom dafa wute est-ce que da nga wax bi moo tax liggéey nekk ñaar yoo xam ne yépp danger pour nit ñi di ci bàyyi xel yow boo tëddee guddi gént loolu nga ne gént naa lii fekk boobu liggéey ba en général bu fekkee dañ la ko dóor mu wax bi liggéey baa ngi ci sa biir kër te ku la xam lay doon moo tax bal bi dal la exemple la bokk la ñu lay dàqil fital ngay daw boobu ñu ngi lay rëbb mais jàppaguñ la ñu ngi lay liggéey di la rëbb mais jàppaguñ la léegi loolu boo amee automatique daawal nga dem defi sarax léegi boo ko deful non ay mag xale dara am mag moo xam ni bu dara xewee rek ma daw ca mag ma ni ko kaay dimbali ma gaaw maam diw lii laa ko gént wala imaam lii laa gént mu ne la doom génneel sarax bi sarax ba boo ko defee yàlla jàppale la dégg nga wax bi léegi nag nga gis ñoo xam ni dañ leen di fas léegi bu ñu nee fas mooy lan fas nit ki parce que nit jëm la buy taxaw yor yi tànk yor loxo yor xol yor di xalaat yor bopp léegi nag fas tey fépp fu si di nekk yaa ngi koy fas pour dëdmal ko ci barxam ni moo tax fas ma nekk ñaar ngay fas pour boole kook cheikh bi
wala ngay fas ngir yàq avenir am mooy moom ci boppam yaram bi du wér parce que am na ci ñoo xam ni gis nga ni bu ñuy liggéey mun nañu dessiner jëmmi nit ki dugal turam di jam fu ñu jam borom a ngi koy yëg te juguñu fi ñu toog waaw mais lan mooy sacrifice jinne lu muy def daf lay jox seetu moo lay wan njabootam bi mu bëgg ni la kii la mu jël pour sa jam nga gis deret kooku dee na lu tax wa perkal boo gisee ñun la nit bu dëgëree bopp ci ñaar yi nga koy jàpp perkal ak ndox waaw nit ñun la bu dëgëree bopp dëgg boo fanaanee ci ndox yor perkal jàpp ko jàpp ko par force parce que perkal nit lu mu rëy rëy buy dem biir bàmmeel moom lay yóbbaale moytul ma saabu boobu ak perkal boobu ku munul jàpp ñaar amul saabu sangu néew ñu diw ko ci perkal ba mu tooy xib dugal tuuru nit ki xëcc allahu akbar ñu bëri ci loolu la jàpp seen àdduna boole nag ci ñaar yi la baax jamono bii mooy damay conseil ñëpp kuy sëy nga bëgg sa jëkkër demal ut lu la booleeg sa jëkkër sinon la leen di dëddalee gën a gaaw te da la fay fekk seen sëy yàqu ngay liggéey ak sa patron mu wóor leen yow yàlla rek a tax ngay def demal nga ut lu la booleeg sa patron sinon dëddalee ngi ñëw loo liggéey du ko gis loo xool du ko gis te yow lay gën a jéppi parce que tey da ngay gis koo xam ni ka ko amal njariñ lay gën a bañ parce que dañ leen a liggéey waa léegi nga boole ko nit ki nga dem booleeg non kooku fexe loo xam ne lu ñëw fekk mu fasu ba dëgër moo gën mu ñëw xotti mu dem man loolu lay conseillé ñi sëy ñëpp jamono bii ku ci ñagul sa sëy mari day tali parce que xabtal yi bari na parce que bu fekkee dañ dëddewul la rek dañ lay xabtal lan mooy xabtal barxaam mii na dóoranteeg kii nga jékki-jékki rek commencé dóoranteeg moom ay kur fañ te doo ko sax bëgg tey gis surtout xabtal bu ñu def dret yàlla nañ ci yàlla musal parce que bu dee xabtal bu ñu takkal dret sànq gi kooku nga joteel génnewul dret doo am jàmm barxam bis bu ne nga gis nit rey nit te du ko tey bis bu ne nga gis nit jam nit te du ko tey baraam bis bu ne nga gis nit jote nit dóor ko ba pare ñu wax mu ne man bi ma koy dóor sax tayituma parce que dañ koo xabtal ci dret sànq kooku gis ko doom jàmm doom jàmm moo tax bu ñuy reyante ñoom ñaar foog dret génn rek mu dal parce que xabtal ba loolu la laaj moo tax te xabtal mooy la da ngay gis ku tëdd léegi ñu xabtal ko pour mu war a dem pour mu war a dee deewi ji maar day taal déedéet day dox ni ci kaw taal yi taxaw oto ñëw pep du ko dégg mu ni ko tuy dee na nga gis ku ñu xabtal léegi mu ñëw fekk ko mu ñëw yow da nga may font rek duur lan bu pare du mën a nettali lan la parce que moment boobu degré xol tàngoor bi attanatu ko moo tax mag ñi di wax foofu boo fa tollee dëgg dem ba yow sa xol gisatul naqari deret jëndal galaas di ko génne sarax lu lay tàng lii fay ko léegi sëñ ab liggéey est-ce que dina jàpp lafañ wala silmaxa yéen matière yi ngeen xool ci nit ak lim liggéey di def bokkul dégg nga wax lii jàpp liir boo xam ne juddoo nga gis lu nekk ci biir nit ñu liggéey ko ni du gis doom ji doom ji juddu dee waaw dañ naan du ko gis ñaata loolu nga koy gis ëmm na ko waaye du ko gis nga gis nit sëy si nga dégg ñun la du fa jur te du fa jur doom lan moo ko def ñaata nit la loolu mën a def te ñàkk jur lan la te day ñëw àbb la sa yére bi nga jiital dem def ko def loo ko ci moo tax ku ci bàyyi bul baax xaaral yaa ngi dim xaaral dama jël yére jox xam noo jigéen surtout xam muy mu jëm ibi bataa di maye di nga toog dottu bëgg ni yaaj li waa ji di wax yaaj ci yasar di nga dem ba di nga ne yaaj ci ni yasar parce que yow ci sa bopp mënatoo dara jamono bii ñu nekk passé nañ jamono boobu dañoo nekk jamono yi xel ak xalaat parce que réew mi actuellement jaw demal hôpital demal ci ruubu tànk oto yi lépp lañ def liggéey léegi am na oto am na liggéey yoo xam ne da nga koy def ci ruubu tànk oto bi ni muy day waaju du toog day dox rek oto du liggéey fu oto bi ne vurit mu nu vurit am ci ñoo xam ni ci bu dee xel mu wéré di mais ñaata nit ñoo xam ne seen wujj yi ñoo leen teg dof gi xam nañu koy defee ci jasit loolu da nga koy liggéey def ko ci ab sànni ko jasit bu ko lekkee xam jasit du toog benn place fu jasit ji jugee mu yëngu fu jasit bi ne bërët mu ni bërët moo tax dof naqaree téye day toog léegi di wax ak jékki-jékki ni bërët toogaat di waxtaan jékki mën na tëdd léegi jékki yow ni bërët parce que fu jasit bi jugee mu jug
est-ce que dégg nga ma waaw moo tax loolu beneen yëf la léegi ngay dem dox defal nga dox ba ci benn guy nga gis fa ab daal la ñu daaj ko fa ab ponkal lañ daaj foofu muy xëy rek du génn kër ga seex dama liggéey mu naan xëyuma waay xëyuma waay moom daal añ ba rek ak ataay rek fekk daal baa nga fa xam nga ñaata nit ay xëy dem di fa ñoo liggéey ni bëggatumaa liggéey bàyyi na fekk loolu la wala man daal soof dañ may tam wala foofu bëgguñu ma fekk liggéey bay def effet boobu nga gis ni barxam mi bëgg la fekk jote wala daara mais liggéey bee tax boo xoolee kooku loolu ngay gis ci moom te kooku gisul loolu ci yow parce que liggéey comme ni mu mën a def jëkkër ak jabar ñu nekk ci jàmm jékki-jékki di mbëkkante ñoom ñaar di kajjan ku nekk sànq gisoo sa borom nekk ci fitna doo am jàmm parce que liggéey bu bon doon la même bu génnee kër ga doo am jàmm parce que dëddale bu fekkee dafa nekk ci biir kër bu génnee tas na mais da nga gis dëddale am da lay topp ba ci seeni doom sax duñ juboo moo tax góor ñi waxoon naa fii nii ku ci tëdd pot de fleur ba xoolal ngegenaa yi xoolal surtout boo takkee jabar yu bari da ngay gis foo xam ne boo tëddee da nga fa la soxal di gën a neexee ku mel ni jaw naan fee bi ma fa ayee fekk collé lañ dugal turam ci ngegenaay bi boo tegee sa bopp ci ngegenaay bi rek jéppi collé rek tur ba sax doo ko bëgg a dégg boo ba mu war a xëy dem nag nga tayeel fekk liggéey baa ngi ca ngegenaay ba mais di nga gis góor fas jigéen ne ko dootoo am ci góor. waaw loolu dafay am mooy day fekk góor bi def ko ba pare xam nga dott bu ma dottee jaw ci man rek lay gis ah tur la ñuy liggéey nag jaw ñaar la nit ki di liggéey ci nit ki gis nga tey da ngay gis sëriñ bu toog fee ku mel ni jaw def leen sarax boobu jëndal ganaar nga rey ko nga jënd nag yu ngay def ko sarawaan mu ni ya man Cheikh xanaa xamul du ma laal lu tilim rek bu wëlbati ko dem féete Cheikh gannaaw liggéey bu ñu sànni mu jàpp ko mun ko yaa ko yóbbee sa bopp parce que rawxaan du laal lu tilim léegi da ngay gis daf lay féete gannaaw lu ñu la sànni da lay dal waaye léegi imagineel ngay dox benn belende taxaw ci sa kanam lu ñu la tiiree ci belende ba lay yëpp du egsi waaw loolu mooy kii rawxaanam féete kanam waaye sarax yi moo ñu koy xañ ak yenn liggéey yu bon yi parce que rawxaan du gis deret moo tax jinne bu bon rekay naan deret soxla deret rab bu bon rekay soxla deret même rab bu jullit soxlawul deret li mu soxla mooy soow wala lu weex wala lu nit ki di jëriñoo mu dugg ci biiram waaye lu nit ki di tuur mu féete suuf rab bu bon ak jinne bon rek ko soxla doy na xanaa macha allah non xam nga solution foo ko gis dafa am lu tax ñu di solution n'est-ce pas léegi nit ki am solution barxam mooy tey kat ndox mi tàng na nga ne xaaral ma defal ma ndox mu sedd ma naan nga naan alhamdulilah mooy ki ñuy liggéey muy jóg ci boppam dara du ko laal da ngay gis ñoo xam ni boo xaatimee dugal seen tur sëriñ ba boo toogee di wirdu pour jàpp da nga fay nekk xam nga sëriñ bi nu muy xamee ni doon na wir tur ni tur ba lay ji fekk nelaw na bu yàgg am na sëriñ bu ñuy tiim turu ni di nelaw wala dootuñu ko attan ngir bopp buy metti wala yaram buy metti parce que kañuy laal borom bopp la sarax nag dara gënu ko ci kaw suuf waaye sarax barxam bi nga génne lekk togg ko jox ko ay nit ñu ñàkk ñu lekk ko dara gënu ko ci àdduna mooy bi nga def ngir yàlla bokkut ak sarax mooy rawaxaan yëpp bokkuñu sarax ku ci nekk ak saraxam waaw sa rawaxaan lan la bu dee ndox la xam nga sa rawaxaan ndox la sa sarax spécial la baraam ku ne xam na ni ndox loo def ci suuf moo koy saxal garab bu meññee garab bu deewee sarax ba liy sax ci suuf waaw baax na non pas ndox fruit dañ ciy bëgg bii lang xam nga ñaar dafa am même fruit dafa am façon kaatim taxawal foofu de du fruit yëpp de loolu c'est très important parce que boo dee fruit rek am na lu jóge ci géej te ci fruit la bokk kon bokkul n'est-ce pas loolu spécial la mais dama leen di leeral ni la ça veut dire boo beñee liggéey di la jàpp si ñii ma la wax day ci bàyyi xel bu la ci jàpp nga xam ne dañ laa liggéey déjà nga dem jóg ci loolu waaye boo ko beñee li ngay gént ñu lay dàqite jàppaguñ la xamal ay nit ak lay fexeel nga jóg ci sa bopp fexe boobu nan la toggal juróom-ñett ndabu laax nga bàyyi ba jeudi nga génne ko sarax
dañuy jéem waaye duñ la mënal dara ila yawmi din buñ la dëddaleeg nit sa xol dëkk di tàng da ngay tegle ñetti alxamis yoo xam ne bu ci nekk soow bu sedd guy ngay sarax ay xale parce que rawaan pour mu del si xale rek nga ko mën a amaatee parce que ñoom dañoo sell lu amul bàkkaar rek lañ mën a gisal dégg nga wax nga leen koy jox bu yàggee loolu mën na toj te liggéeyu dëddale damay wax ni bu ko fa juróom-ñaari taw fekkee moo tax ma ni même liggéey bon yi ñuy def ci armée rek yëpp liggéey bu juróom-ñaari taw fekk rek liggéey boobu toj na baraxam juróom-ñaari taw bu mu fekkee si waaw mooy juróom-ñaari taw bu mu ci fekk rek boobu toj na kon solution bi juróom-ñetti ndabu laax dara gënu ko ci seddal soow di ko jox ay xale dara gënu ko ci kaw suuf léegi waxoon naa fa sarax boo xam ne tey boo ko defee bu la nit demee or bu ñëwee feeñ te loolu boo ko defee bisu talaata parce que ba ci sarax dafa am ay bis dafa am yoo xam ne pour dóor fayu la mardi lay doon ak mercredi ay seeni sarax du lu baax saraxu xabtal nit lay doon wala saraxu fay wax wala sarax coow yu rëy xeet yooyu bis yooyu daf koy laaj waaye altine alxamis ñooy sang bis yi ak waaw non aljuma sarax la boo xam ni tey dañ naan loo bëgg mu yéeg moo ci gaaw loo bëgg mu yéeg moo tax mag ñi dara gënu ko ci it ceeb bi nga dëbb ko def ci téeméeri dànk ak benn génne ko sarax kooku moom nit ku la jéemal mënul ci yow dara te loo ñaan loo dugg mu sotti xoolal léegi aljuma da nga daan gis maire yi taxaw ci buntu kër yi di joxe sarax yi léegi da nga koy gisati kon xam nga ni bokkul léegi ne mais altine ak alxamis kat bëgg naa réer barxam du ma gis altine laa ko mën a am ak alxamis dégg nga wax bi moo tax des fois temps en temps xam nga wax naa fi sara yoom ni des fois nit ñi seen karasukaati mi seen bopp bi feesul fañ koy gisee ak après da ngay xam ni Sénégal xam-xam nag bariwul mais dafa am sara yoo xam ne day jóge ci suuf tàngoor di ko ñoral sara boobu baaxul nga génn ko ci yenn moom ay dégg nga wax bi dafa mat a bàyyi xel mais sarax it bi ci gën des fois da ngay gis mag yi ku bëggul gàcce ngeen yow kat bëggoo gàcce wala wax ji ñëw da nga bëgg mu fay ndax da ngaa ragal gàcce kooku mag ñi dañ ko daan defee cere boo xam ni da ngay suul yàpp bi nga muuree ko cere ji kooku boo koy génne bisu alxamis néew na dara bett la luy ñëw bu nekkee musiba di nga ci jot balaa agsi te dina fànku mooy cere waaye cere bi da ngay suul yàpp bi ci biir nga cere ji féete ko kaw gis nga di ngay lekkee ba da jàppi te yëguloo ko xam nga lew lekkoo sarax wax ju yi ñëw noonu lay demee ci yow wala mu romb ba pare fekk musiba la waroon ñëwee ci yow te du ñëw kon xanaa doy na jaw wasalaamaaleykum wa rahmatullah